أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñoo ngi leen di waxte asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santete yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi niy topp mbokk yi tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret bayre la muy secret bayre bu yéeme lool di sóoratu najmi wa najmi isa hawa ma dalla saahibukum wa ma xawa ba saar wi jeex dinañ gën a leeral secret bi ci biir vidéo bi incha allah bala ñuy gën a sori dañ lay wax yow mi gën tey topp suñuy vidéo ñoo ngi lay wax boo abonné gut ci seen mi nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njëriñ la te njëriñ nag moom nu mu gën a yaatoo ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la ko defal man nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yi ay numéro yi whatsapp lañ mbokk yi yittewoo garab yi kàttan yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo mën nga ñu contacter incha allah foo man di nekk di nga ci jot ci nim gën a gaawe incha allah rabbi xanaa mbokk yi dañuy def ab fàttali bu gàtt rek comme niñ koy faral di defee ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mos xam làmboo na ko muy garab bu kàttan goo xam ne 100% naturel la te amul benn ngaañ di garab goo xam ne dafay yokk kattan bu baax a baax di garab goo xam ne dafay yokk manniyu di garab goo xam ne day dundal walax njaan di garab la goo xam ne képp ku yàlla dogal ba nga jël ko incha allah rabbi néew ma di nga jëlati geneen garab waaye dootoo bàyyi garab gi incha allah képp ku si teew man nga di contacter incha allah rabbi foo man di nekk di nga ci jot kon mbokk yi secret bi neen indil tey mooy sóoratu najmi moom ngay bind aaye boo bind ci sóoratu najmi da ngay bind suyina ba mu jeex wa najmi isa hawa suyina nga bind suyina linaasi hubbu sahawaati min annisaai wal banina wal xanaatiri almuxantarati min alzahabi wal fiddati wal xayli almuzawwamati wal anxaami wal xarsi zaalika mataa'ul xayaati dunya wallahu indahu husnul maab boo bindee saar wi kullu aaya nga def ci suyina ba mu jeex bokk yi lii de ku ko bind def ko ndomba gi nga koy def yi nga xam ne mooy ñetti tëjukaay yi day nekk doomi wëtteen moom ngay jël moom mooy nekk tëjukaay yi ay ndomb la goo xam ne képp ku ko takk xawma lan ngay ñàkk waaye bayre du ci bokk bu fekkee ne da ngaa nekk nit koo xam ne doo takk na nga bind lii nga wut doomi wëtteen juróom-ñaar nga def ci fexe ba wut tuuti lem nga def ko ci ab parfum bi ñuy wax kaafoor di ko sangoo altine ak alxames incha allah rabbi suñ borom dina la defal lii di bayre bu baax a baax muy secret bu doy war mi ngi nii xam naa moo kon mbokk yi fii dañuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu